mbokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur moo leen di nuyu ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi nga xam ne maa ngi leen ko fas yéene defal talaata bu nekk bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale kon xam ngeen ne tey sunu waxtaan wi ñuy tuddee xew-xew réew mi am na solo ndax dafa yemoo talaata 24 octobre 2017 ndax wax dëgg yàlla ay baadoola lañu fal yoo xam ne dañuy wor réew mi ñëpp la ñuy wor waaye nag comme d'habitude yéen waa Sénégal ñoo ngi ak sénégalais ak sénégalaises yi nga xam ne ñoo nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew ñoo ngi leen di nuyu di leen sant ak di leen gërëm ak di leen sargal ci déglu bi ngeen ñuy déglu bàyyee seen yitte yépp kon yéen amuleen moroom yéen waa Sénégal ñoo ngi jox njukkal aussi tous nos auditeurs ak auditrices góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn te ñoo ngi sant aussi tous les intervenants yi nga xam ne kenn demul ñu des ndax gor yi bu ñuy def seen waxtaan dañuy bàyyee seen yitte yépp bokk ci waxtaan wi ndax les meilleurs sentinelles ci Sénégal bu ñuy def seen waxtaan ñu tuddee ko l'info autrement ñu koy def altine ak alxames à partir de 16h GMT ñu koy def su fekkee ne aussi am na lu am exceptionnel ñu koy def à partir de 16h heure du Sénégal ndax gor yooyu loolu doy du ñu tàyyi ndax samedi bu nekk dañuy indi beneen waxtaan ñu tuddee ko en toute objectivité ndax dimanche bu nekk ci loolu la ñu nekk indi beneen waxtaan ñu tuddee ko la voix des jeunes maanaam yoonu ndaw ñi ak baatu ndaw ñi loolu mooy wane ne góor yooyu wax dëgg yàlla ay patriotes de haut niveau lañu ndax bés bu yàlla sàkk dañ ci def jàngat bu rafet ci seeni réflexion remarquable prodigieuse yoo xam ne ñu ngi koy tabal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale ndax bu loolu wéyee ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC maanaam ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñun ŋàññiwuñu kenn li ñu bëgg mooy fexe ba suñu réew mi ñu teg ko ci loxoy jub un véritable contre-pouvoir am fi contradiction am fi nit ñi yore seeni plume buñ gisee loo xam ne jaaduwut ñu wax ko loolu mooy tax suñ réew mi dox loolu moo tax suñ réew mi mën a libre indépendant et souverain ndax ñu mën a restaurer waat fii un état de droit boo xam ne dafa tumuranke ndax ñépp xam nañ ne sans la liberté kenn mënta tabax dara loo xam ne buñ day wax dëgg rek jag na ndax kii nga xam ne moo fi nekkoon démb nga xam ne lu mu wax weddi ko dafa mas a nekk ci ay scandale ubuesque suffocant à répétition ndax moom ci boppam ci gisam gouvernance tyrannique ethnique lay def kooku mooy wane ne moo nekk le Machiavel réfractaire en chair et en os nga xam ne mi ngi nuy nargue di ñu kokkili di cuirasser son frangin paresseux boo xam ne dañ ko jox poste yu bari yoo xam ne mérité wu ko ndax xam-xamam yeggu fa tey dañ ko nommé par décret présidentiel nga xam ne moo nekk le directeur général de la caisse des dépôts loolu moo ne décidément la retour éclopée dafa transformé wu bés bu yàlla sàkk en toute logique en foutoir kooku moo ne finalement président de la République
dañ ko jox des pouvoirs yoo xam ne dafa bari te dafa ëpp ndax en Afrique des traîtres maanaam affaire pouvoir dafa nekk une affaire de famille et de clan waaye nag ñoom dañuy wax dialogue de piètre qualité te gëmuñu ci dara li nga xam ne daal moom lañ fi gis mooy une dictature boo xam ne wax dëgg yàlla day tourner à plein régime belle pagaille ndax li nga xam ne moom lañ fi gis mooy l'immoralité ethnique comme système doctrinaire totalitaire mortifère ségrégationniste à visage découvert yoo xam ne usurier intégralement négationniste d'apartheid te loolu dafa nekk un affront ndax daay gu jeex beneen ñëw nga xam ne finalement dafa bëgg a fexe ba nga xam ne sénégalais yi bëgg a focaliser wu ci sur ces projecteurs nga xam ne ñu fàtte ces parjures cataclysmiques de façon que l'ensemble des citoyens sénégalais wala war a déboussolé wu indigné choqué horripilé nga xam ne dañuy fàtte seeni Kocc Barma nga xam ne sénégalais yi du ñu mën a xam fan la dëgg gi nekk loolu moo ne kii fi nekk wax dëgg yàlla dañuy wor ndax wax dëgg yàlla day exceller wu toujours dans des stratégies bassement mensongères ci koo xam ne il s'est bien enrichi gloutonnement par les raccourcis politiques yoo xam ne des postes de nomination tànn sa bu la neex lañ fi gisuñu fi leneen te loolu wax dëgg yàlla da ciy ëppal ndax moom ci boppam mooy emprisonné à tout vent par sa lâcheté muy utiliser la force publique maanaam di ci user di ci abuser nga xam ne muy tëj kaso tous ses adversaires alors que moom ci boppam da doon wax à travers un magazine américain Foreign Affairs mu doon wax ne dafa bénéficier des privilèges relatifs à sa position d'ancien premier ministre kooku xam ngeen ne un tel archétype maanaam defut preuve de patriotisme te kooku mooy ne kii nga xam ne moo nekk ci sunu bopp réew mi amut aucune fibre d'honorabilité waaye dafa mel ni que ñun ci ban planète la ñu nekk et de qui se moque-t-il ndax moom dafa mel ni que dafa naagu te loolu c'est ignoble ndax moom ci boppam dafa waroon a tëj gémmiñam ndax dañ ko war a traquer traîner ko dans la boue et amener à Rebeuss menut au poignet ndax sa place nekkut au palais ndax moom ci boppam ci la nekk ndax dafa dëng te dafa jubadi loolu moo ne moom c'est un menteur boo xam ne qui tient à laver à grande eau ses forfaitures imprescriptibles te loolu il faut que cela soit clair dans sa tête de cet imposteur et qu'il se le tienne pour dire loolu moo ne kii nga xam ne wax dëgg yàlla moo nekk ci boppu suñu réew mi maanaam fenkat la nu fal sàcckat la nu fal te ku ñàkk worma la nu fal te ku ñàkk teggin la nu fal te falunu kilifa falunu jullit falunu ku maandu ti ay defeenam ci la nekk ndax dafa mel ni que saytaane la ndax dafa mel ni que dafay bëgg a indi fitna ci sunu dëkk bi ndax dafa mel ni que dafa bew te dafa fuuy te dafa mel ni que dafay bëgg a indi musiba te yal nañu yàlla musal ci moom te moom dafa mel ni que dafa bëgg a diigal su réew mi te amul kersa moom ci boppam sax xam na ko dans son fort intérieur ndax wax dëgg yàlla kii nga xam ne ni muy defee mbirum faussaire la encombrant muy ànd avec ses chiens de garde yoo xam ne bés bu yàlla sàkk dañuy monter au créneau pour croire limiter les dégâts cintrer les coins et arrondir les angles nga xam ne liñ ci jublu mooy ñu mën cee am une bouée de sauvetage et combien ça va durer ndax li nga xam ne daal moom lañ fi gis mooy maanaam la république cartélisée des chiffonniers ethniques yoo xam ne mbirum musiba la ndax ñoom dañuy accaparer wu di confisquer la démocratie les libertés fondamentales de conscience ndax dañuy siphonner toute l'économie sénégalaise yoo xam ne dañ koy partager avec l'émergence coloniale nga xam ne ci loolu la ñu nekk guddi ak bëccëg ndax kii nga xam ne moo fi nekk bis bu yàlla sàkk day utiliser des vieux schémas décriés compatibles à la démocratie des fascistes ndax combine politique ay marchandage ci la nekk mu am ci des arrière-pensées politiques de caniveau ndax suñu dëkk bi dafa am yeneen priorité yoo xam ne moo ëpp solo
waaye baadolo bi daf koy bàyyi ci vestiaire yi alors que moom ci boppam loolu moo nekkoon sa thématique électorale mu doon ndax moo nekkoon son tempo ndax moo nekkoon son ADN waaye lépp la weddi ndax tumuranke bi tey jii la wàllu gën a aay ci sunu dëkk bi ndax la misère galopante et le chômage endémique nga xam ne l'augmentation des denrées de première nécessité et les coupures intempestives récurrentes du courant électrique xuy kamaj maanaam dafa ànd ak des proportions démesurées nag sans compter les factures de complaisance et le manque d'eau boo xam ne wax dëgg yàlla day constituer une menace réelle pour la santé des populations ndax les coupures intempestives et la cassure d'eau récurrente maanaam c'est une question d'insécurité publique waaye baadalo bi day latoo plan Sénégal émergent waaye li nga xam ne daal moom lañ fi gis mooy l'émergence coloniale en puissance ndax koo xam ne mënoo lijjanti courant bi mënoo lijjanti ndox mi boo ne da ngay def un plan Sénégal émergent loolu ay wax la ndax dëkk yi nga xam ne dañoo am fayda su amee ay entreprises pétrolières et gazières dañ koy akimoo de façon légitime ñu nangu ko foqarti ko du ñu tàggu kenn ndax dëkk yi nga xam ne dañoo am indépendance réelle sur tous les plans ñoom dañuy am seeni télécommunication waaye suñu dëkk bi golo di bay babu dunde moom lañ fa gis ndax loolu le tonitruand bii nga xam ne moo fi nekk dafa bëgg a diggal suñu réew mi ndax bëggut progrès boppam rek la fi nekkal ak tubaab yi ak ñi nga xam ne ñoo ko yilif te gis nañ ko ci tàgg bi nga xam ne moom lay tàgg la monnaie coloniale maanaam le nazisme colonial nga xam ne baadoolo yi nekk ci Afrique ci loolu la ñu nekk yu ci leneen ndax baadoolo bii nga xam ne moom la ñu teg ci bopp réew mi nga xam ne ci la dëkk guddi ak bëccëg ci 2012 nga xam ne tubaab yi dañoo nekkoon ci seeni élection présidentielle doo doon yagari di lakk suñu kérosène bi di sukkal ak di raamal Nicolas Sarkozy di ko tuubal di jébbalu ci moom mu ko doon wax ne mu doon fulminer sèchement mu ne le retrait des troupes et bases militaires françaises relevait quelque peu d'un nationalisme mal placé dixit le même homme le tyran le fasciste kon kooku mooy def wax dëgg yàlla l'apologie coloniale loolu moo ne moo ci boppam xam na ne moo nekk l'envoyé spécial colonial en Afrique attitré et à Dakar ndax sunu Sénégal gi wax dëgg yàlla ay jàngkat yu mag ñoo fi nekk des intellectuels de haut niveau des soufis d'honneur ndax sunu Sénégal gi dafa mas a nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance waaye nag ndimbal da ciy fekk loxol borom ndax baadoole yi nga xam ne ñoo nekk ay tyrans ci 14 pays africains francophones ñoom dañoo mas a nekk des fascistes ndax ñoom rek ñoo utiliser ci adduna bi l'article 80 bidon nga xam ne baadoolo bi moom bokk na ci ndax daf ko wone par sa brutalité absconse nga xam ne mi ngi ñuy invectiver te mu ngi ñuy narguer te mu ngi ñuy offenser bis bu yàlla sàkk waaye nag loolu wax dëgg yàlla ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC loolu duñ ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg te noo ngi dingat bu baax la gestion népotique et gabégique du Sénégal par un parti politique une coalition de partis et une famille te noo ngi dingat l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse ak son clan yoo xam ne da leen di jox des postes de haute stratégie nga xam ne mbir moomu dafa nekk un corporatisme ethnique sans éthique mu jox leen ay places yu takku dans toutes les structures de l'État mel ni ñoom rek ñoo am xam-xam ci suñu dëkk bi loolu moo tax wax dëgg yàlla suñu dëkk bi tumuranke loolu moo tax yéen gor yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen di ñëw di fraterniser ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ndax suñu Sénégal gi moo ciy gagné keneen du ci gagné ndax quand nous voulons nous pouvons changer radicalement dans le sens des progrès ndax li nga xam ne il faut que ñu def ko il faut que ñu ànd nekk benn am mbooloo ndax bu ñu fexee ba nga xam ne ñi bëgg réew mi moo ëpp foofu ñu koy war yaakaar nañ ne sunu Sénégal gi dana jëm ci kanam ndax tout est possible ndax toutes les ressources humaines ñi ngi fii ndax ñun ñi nga xam ne bokk nañ ci porte-drapeau étendard yi ñun li ñu bëgg mooy
nga xam ne topp ci tànk yi nga xam ne ci la grande nation émergente yi nekkee ndax ñëpp xam nañ ne su fi notre rajo sunu kër amutoon maanaam la première rajo panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale su fi amutoon àdduna tukki ndax dëkk ba ku fa critiquer Macky Sall wala nga koy tarbiyu di ko sarxu ndax baadoola yi dañuy yor les baadoola politicards dañuy yore seeni këll di tarbiyu te kooku ñu defal loolu wax dëgg yàlla sàcckat bu mag la moo tax nu tumuranke ndax góor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre rajo sunu kër ay jàmbaar yu mat sëkk lañu ndax ñi ngi bay seen waar ci sunu tool bi ndax sunu réew mi ñu teg ko ci loxoy jub xocc ndax patriotes yi ñi ngi fii waaye dafa mel ni que patriotes yi ñoo gën a maanaam néew doole ak ñi nga xam ne ñoo nekk ay traître te loolu wax dëgg yàlla il faut que nu saafara ko il faut que ñun ñëpp nu ubbi suñuy bët xippi yeewu xam ne sunu Sénégal gi il faut que mu war a retrouver sa dignité et sa plénitude ak son rayonnement boo xam ne moo koy bâtir librement sur des bases voulues à l'instar des nations émergentes ndax ñëpp xam nañ ne wax dëgg yàlla notre rajo sunu kër depuis 13 ans moo nekk la rajo boo xam ne wala wax dëgg yàlla moo nekk l'avant-garde et la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être ndax suñu rajo bi dafa génn ci les chantiers battus ndax suñu rajo bi day proposer du neuf ndax suñu rajo bi day briser les tabous ndax suñu rajo bi day bousculer les idées reçues ndax suñu rajo bi day innover ndax day populariser la démocratie ndax suñu rajo bi dafa génn ci les conventions ubuesques de l'établissement nga xam ne suñu rajo bi dafa inscrit wu ci dans sa trajectoire révolutionnaire boo xam ne suñu rajo bi day évoluer dans le bon sens des valeurs et des progrès immenses exponentiels salutaires et indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues en toute indépendance et en toute conscience ndax qu'on le veuille ou non notre rajo sunu kër est devenu un phénomène de société boo xam ne moo nekk le seul à aborder librement des sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta, en particulier la gouvernance politique, bancale, ethnique, que les médias de service public et privé n'osent pas aborder. Ndax médias yooyu dañoo nekk des instruments alimentaires politiques monopolisés par le pouvoir calamiteux tortionnaire nga xam ne bés bu yàlla sàkk dañuy briller par seeni silence ndax dañoo coupables par leur manque de patriotisme nga xam ne finalement notre rajo sunu kër finalement day def des innovations multiples sur le plan de la qualité des informations yoo xam ne il faut que ñu lire information de haute qualité bi nga xam ne moo nekk ci sunu rajo bi ak góor yi nga xam ne ñoo ciy wax ndax sunu rajo bi moo nekk l'avant-garde du civisme ndax notre rajo sunu kër panafricaine de renommée internationale nekk ca Californie un panel d'intellectuels d'hommes et de femmes ñoom ñëpp dañoo nekk de gros calibre doués et en matière grise yoo xam ne bés bu yàlla sàkk ñu ngi koy wone ci seeni xam-xam en toute connaissance de cause ndax bés bu yàlla sàkk dañuy démontrer magistralement seeni capacité intellectuelle ndax dañoo nekk des têtes bien pleines ndax dañuy décortiquer ndax dañuy font part de leur analyse sur les produits toxiques chimiques notamment les faits divers scientifiques sanitaires sociaux religieux et politiques sans oublier nag les incivilités patentes dont sont coupables les politicards véreux yi nga xam ne dañoo faillir à leur mission ndax dañoo ubbi la boîte de Pandore à certains citoyens égarés par leur manque de conscience ndax dañuy soulager wu publiquement aux abords des bâtiments te loolu wax dëgg yàlla noo ngi koy naqarloo loolu moo tax soyez plus nombreux à écouter góor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre rajo sunu kër la première rajo panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo bu mag bi de renommée internationale ndax bu leen neexee bokk ci waxtaan wi ci seeni coobare bopp ngeen indi ci seeni analyse politique remarquable sur tous les plans ndax sunu rajo bi moo nekk la plus populaire boo xam ne moo nekk l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables aux bras d'acier inestables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique ndax sunu Sénégal gi wax dëgg yàlla bu yàlla sàkk l'actualité politique bi day bari ba nga xam ne ndax day gën a marqué wu de plus en plus ndax bu ñu xam fan la ñuy commencer ak fan la ñuy teeral
dañuy wax li nga xam ne mënuñu koo ñàkk bañ a wax ndax mënuñoo wax lépp kon il faut que nous unir rassembler autant de patriotes sénégalais autour de Ndiaye Kema pour cela nag il faut que ñu indi ci ñun ñëpp une détermination indi ci le patriotisme le civisme ku ne indi ci sa xalaat ku ne indi ci sa ténacité ñu indi ci une démocratie participative à l'échelle nationale li nga xam ne mënta ñàkk maanaam li nga xam ne moo nekk la clé de voûte maanaam la volonté politique de chaque Sénégalais ndax suñu réew mi maanaam ñu fexe ba suñu réew mi nekk le phare de la démocratie plein développement économique politique financier militaire ndax suñu Sénégal gi mën a aar ay marchandises ak ay frontières ndax jàngkat bi nga xam ne moo fi nekkoon muy Cheikh Anta Diop dafa wax ba dee nga xam ne Cheikh Anta Diop moo nekk l'icône emblématique charismatique nga xam ne finalement moo doon wax ne jàng leen science waaye baadoolo yi li ñu bëgg mooy ñu leen di jatan moo tax suñu réew mi tumuranke te loolu dafa nekk li nga xam ne il faut que ñu def ko te dafa nekk notre combat légitime maanaam il faut que nous réformer impérativement le régime présidentiel ñu remplacer ko par un régime parlementaire te ici il faut que ñu tabaxaat suñu dëkk bi indi fi des principes démocratiques et des institutions fortes inviolables respectées par l'ensemble des Sénégalais yi nga xam ne dañoo imbu de la fibre d'honneur ndax ñu mën fay am une gouvernance irréprochable ak un état de droit boo xam ne président de la République du fi masa nekk di bu naan daaj di tëj di tijji nga xam ne dañ ko jox alalu réew mi ñu koy jox une caisse boo xam ne finalement c'est une caisse toxique de corruption ndax suñu dëkk bi lu nu fi mën a def même bu ñu changé institution yi baadoolo yi dañ koy jàllar bi te kii nga xam ne moo fi nekk ci la dëkk guddi ak bëccëg bànneexu boppam rek ci la nekk te loolu dafa nekk une tâche primordiale boo xam ne il faut que ñu def ko kon il faut que ñu créer les conditions obligatoires ndax ñu mën fa def une véritable gouvernance économique saine transparente attentive seet yi nga xam ne mooy les intérêts nationaux légitimes incessibles ñu def ko kon il faut que ñu teg ci sunu bopp réew mi de véritables sentinelles sénégalaises impartiales charismatiques dynamiques yoo xam ne dañ fi indi une impulsion plurielle ndax ñu indi fi ndax ñu mën fay cultiver le patriotisme, la démocratie, la justice et la justice sociale, l'éthique, l'équité, l'unité nationale en fi, la sécurité sans lesquelles dara mënta xew te aussi du ma tàyyi di ko wax il faut que nous rehausser nu mën a def l'étendard de nos valeurs hommes d'honneur yi nga xam ne jàngkat yu mag lañu ndax dañoo nekk des soufis yoo xam ne ñoo tëdd ci sunu dëkk bi kon il faut que nous inspiré wu ci seeni xam-xam nga xam ne ñoom maanaam trésor inestimable de nos valeurs hommes d'honneur yi nga xam ne ñoo fi nekk te dañoo war a jàngale seen xam-xam ci sunu daara yi ak sunu université yi ak ci sunu collège yi nga xam ne ak ci sunu école primaire yi il faut que ñu cultiver fii aussi le civisme chez les populations ndax le civisme moo nekk le réflexe décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société ndax le civisme mooy impliquer le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique ndax soo amee ay droit da nga am ay devoir waaye classe badolo bii nga xam ne muy Macky Sall moo fi nekk moom yaakaar na ne ay droit rek lañ am ndax un fonctionnaire si riche n'est pas synonyme de patriotisme te wax dëgg yàlla ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC bokk nañ ci l'avant-garde des consciences yi nga xam ne dañoo bëgg a yee nit ñi ndax wax dëgg yàlla ci loolu donc ci def une vaste campagne de sensibilisation massive à l'échelle nationale nga xam ne chaque citoyen sénégalais ou citoyenne sénégalaise fu mu mën a nekk ci adduna bi dafa war a am le devoir moral de s'armer de son bulletin de vote su fekkente ne ba scrutin am na seet ki nga xam ne mooy défendre en toute conscience et en toute indépendance muy seet ki nga xam ne mooy défendre l'intérêt général nga xam ne kenn du ko taxal ci dara su fekkente ne bii ne scrutin am na fi waaye yaakaaruma ne baadolo bi ay carte moo ko fi jëlee ndax moom ci boppam ci gis-gisam bu gàtt le suffrage universel dafa nekk une escroquerie boo xam ne l'issue des scrutins de pacotille en Afrique ñu ngi koy jouer dans la cour des voleurs en bande organisée ñu koy daganal loolu moo tax notre rajo Sunu Kër FM bi nga xam ne moo nekk la première rajo panafricaine nekk ca Californie suñu rajo bi dafa am des qualités exceptionnelles ndax la qualité est avant tout un état d'esprit boo xam ne day viser à l'excellence yokkute am fi ci jëf ci jikko
won ko askan wi bu leer naññi te loolu la sun rajo bi am ak góor yi nga xam ne bés bu yàlla sàkk seen kàddu bu jibee dañ koy wax librement en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues ndax ñooy mottali par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politicarde plutocrate multimilliardaire des raccourcis politiques ndax les sentinelles sénégalaises yi nga xam ne ñooy exprimer wu librement à travers les ondes de notre radio sunuker.com ñoom ñëpp dañoo am une crédibilité patriotique nationaliste yoo xam ne finalement dañoo bëgg su réew mi nekk ci tànk yi nga xam ne ci la grande nation émergente yi nga xam ne ku loon tooñ ñu diggaale koog yow ba mu saf sàpp ndax suñu rajo bi moo nekk le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juge et parti impulsif et qui dicte sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres. ndax sentinelle sénégalais yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio sunu kër nekkuñu fi rek di sànni ay xeer ndax ñoo nekk fi ñu nekk ndax li ñu xalaat dañ koy wax tout haut et publiquement maanaam li nga xam ne les minables politicards dañoo yore seen i këll par seen i insuffisance criarde di sukk di raamal badoolo bi nga xam ne lu nu mën a wax sàcckat bu mag la ndax gor yi nekkuñu fi rek di critiquer ndax bés bu yàlla sàkk dañuy proposer des solutions concrètes pérennes et durables ndax ñu mën fee créer un véritable Sénégal émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes ndax gor yi nga xam ne ñoo nekk fi ñu nekk amu ci kenn koo xam ne am nga benn complexe lu néew ko bari ndax ñoom ñëpp dañoo am un savoir-faire un savoir-être un savoir productif actif loo xam ne wax dëgg yàlla kenn mënu ko weddi kon tey nanu wax ci sunu dëkk bi maanaam le Sénégal maanaam dafa mel ni que la psychose terroriste dépend-elle donc de l'expertise des chancelleries coloniales maanaam daal il faut que daal maanaam sunu Sénégal gi daal il faut que mu tiit nga xam ne lu extérieur wax ñu jafandiko ci ne finalement c'est la vérité éternelle autrement dit le psychodrame terroriste invisible dafa mel ni que dañ koy commander dans les chancelleries coloniales ndax su réew mi le Sénégal dafa jaaxle n'est-il pas donc victime de l'expertise des chancelleries coloniales ndax loo ci seet mi ngi ci ndax suñu dëkk bi wax dëgg yàlla dafa tumuranke te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu corriger ko ndax depuis la mort de Kadhafi des groupuscules terroristes ñu ngi pulluler en Afrique et au Moyen-Orient ndax il y a aussi son corollaire symbolisé par la soldatesque Waffen unifiée des politicards fascistes africains terroristes qui se transmettent tous le pouvoir de père en fils nga xam ne dont le pestiféré en place au Sénégal en l'occurrence le référent de la France-Afrique ou la cheville ouvrière des parjures cataclysmiques à n'en plus finir mooy constituer l'ossature ndax day promettre plus qu'il n'en fait en réalité au pays de la Teranga sunu réew mi ndax après la décentralisation du conseil ministériel bidon de campagne électorale nga xam ne permanente cousue de fil blanc le Sénégal est plus que jamais tombé plus bas devient désormais une province intégrale une et indivisible ak un protectorat français dañ koy délocaliser à l'Élysée et à huis clos à dessein de transvaser dans le secret des dieux le pétrole et gaz du Sénégal au pays de Marianne te loolu dafa nekk un acte parmi tant d'autres répréhensible à répétition boo xam ne day joxe sur le caractère blasphématoire d'une gouvernance soumise en évidence ndax décidément la guerre des informations contradictoires auxquelles se livrent les chancelleries coloniales maanaam devient un marqueur aigre-doux courtois où chacune des parties prenantes à son tempo nga xam ne dañuy distiller maanaam leur propre vérité selon la loi de la concurrence déloyale et au nom de la géopolitique coloniale te loolu wax dëgg yàlla noo ngi koy ñaawlu ndax li nga xam ne moo ne ci suñu dëkk bi lorsque la rapine de poste de président de la République de pacotille dañ koy jënd à coup de milliards de francs CFA nga xam ne ñu koy jënd sous le piano américano-français il va sans dire que tout le reste suive en toute logique te loolu wax dëgg yàlla gis nañ ko ndax ku ñu jiiñ ndëmb nga génne yelli liir ci suñu dëkk bi lu ne jiiñ yaa ko wax
te loolu c'est ce qu'on appelle la politique de la soumission totale ou l'addiction à l'expansionnisme outrageant ndax maanaam mbir mi loo ci seet mi ngi ci ndax dafa mel ni que la quiétude surprenante et coupable de classe exceptionnelle qui se tue par son silence coupable ndax dafa mel ni que de quoi donc a-t-elle peur pour mouiller le maillot pour faire part de leur analyse en toute légitimité sur un pulse qui n'en est pas un ndax baadoolo bi ci loolu la dëkk guddi ak bëccëg te loolu wax dëgg yàlla kenn mënu ko xoomtoo ndax on l'oublie souvent après le dernier braquage électoral maanaam ci scrutin de la mascarade bi nga xam ne le bazar symbolique ethnique par l'abondance gouvernementale nga xam ne finalement dañuy mener en bateau et en permanence nga xam ne moom day imposer son tempo mësta dévier mukk de sa trajectoire totalitaire ndax day continuer dans sa fuite en avant comme si rien n'était ndax mooy orienter le débat politique ndax dafa bëgg maanaam ñu focaliser les projecteurs sur la prétendue thématique terroriste savamment élaborée par ceux qui ont l'habilité de nous dompter pour nous dominer et saper durablement notre dépendance maanaam daal bëgguñu indépendance am fii ci sunu dëkk bi ndax loolu day wone ne cela n'augure rien de bon ndax le tonitruand bi nga xam ne maanaam day garder jalousement dans le secret des dieux son calendrier électoral daf ko bëgg a occulter sciemment maanaam le calendrier des élections présidentielles ñu ne 2019 la te moom mursier indi benn éclairage ndax fixé gut ba naga ni par décret présidentiel mu def ko dans le journal officiel comme d'habitude ndax dans les pays de tradition hautement démocratique le rendez-vous populaire dañ koy xam d'avance chez les citoyens 2 ans au moins nga xam ne amul lenn loo xam ne moo ko mën a modifier sur aucun prétexte ndax qu'il neige qu'il vente qu'il pleuve qu'il y ait de menaces le suffrage universel dañ koy tenir à date échue entre avril et mai waaye chez nous tout sert de prétexte maanaam ci ay foutoir pour reporter sine die nga xam ne mbir moomu dafa nekk un crime électoral politique nga xam ne passe nécessairement dans les mœurs nga xam ne finalement dañoo bëgg a larbiniser les Sénégalais te loolu duñ ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg te loolu bokk na ci le propre et la singularité des fascistes africains unifiés qui sont tous réfractaires à la démocratie et aux libertés fondamentales de conscience kon ki nga xam ne moo nekk ci suñu dëkk bi lan nuy préparer la ndax ki nga xam ne moo nekk ci suñu dëkk bi moo nekk le récidiviste faussaire vicieux qui s'accroche piteusement dans son ADN tel une teigne ndax la menace terroriste maanaam le discours alarmiste de l'ambassade des États-Unis demandant à sa représentation diplomatique américaine ndax dafa conseiller ses citoyens de ne plus fréquenter ou de séjourner dans les hôtels en bord de mer maanaam n'est à mes yeux pas convaincant ndax mbir mi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko dafa mel ni que dafa am des allures géopolitiques stratégiques pour contrôler le continent africain te loolu wax dëgg yàlla musiba la ndax dafa mel ni que comme li Cheikh Anta Diop doon wax à juste titre maanaam Cheikh Anta Diop moo nekkoon l'icône immortelle maanaam ou l'éternelle figure emblématique scientifique égyptologue charismatique hors pair de classe exceptionnelle le kamit panafricain bon teint ndax Cheikh Anta doon wax ne la vérité sonne blanche te loolu dafa mel ni que lu extérieur wax maanaam suñu baadoolo yi naan ko jox ko mu nekk seen digal ndax Cheikh Anta Diop jàmbaar ju mat sëkk lañu jàmbaar ju mat sëkk la yal na koy yàlla xare àjjana ndax Dieu le bon Dieu le miséricordieux le tout-puissant maître de l'univers et de tout ce qui bouge l'accueille dans son paradis amin ndax décidément dafa mel ni que suñu dëkk bi le ridicule ne tue plus sommes-nous oublieux nañu seetluwaat maanaam nañu rafraîchir les mémoires et pour cause ndax dëkk bi li fi nekk jaaduwut ndax baadoolo bii nga xam ne moo fi nekk dafay yaakaar ne amuñu xel ndax li nga xam ne daal moo ci nekk il faut que ñu seetaat ko ndax bi nga xamante ne bii ne ñu ngi ñuy tambouriner à longueur de journée maanaam la menace terroriste qu'il faille maanaam la prendre comme des pincettes car les mêmes yi nga xam ne ñoo ñuy jox des leçons de moralité nga xam ne dañuy wone ne dañoo exemplaire ndax ñoom ñooy autodéclaré wu des distributeurs des bons et mauvais moyens aux uns et aux autres ndax dañoo am l'outrecuidance
de nous refourguer des terroristes innocentés nga xam ne ci Guantanamo maanaam à l'hémisphère nord ndax le Sénégal le pays de la teranga la terre de l'exotisme politique et de toutes les dérives maanaam finalement dafa mel ni que sunu Sénégal gi moo nekk le recyclage ou le dépotoir à tout vent du monde suprémaciste leucodermique nga xam ne ay terroristes la ñu indi ci sunu dëkk bi ñu ne dañoo nekk ay innocents. Est-ce donc un conte de fait ndax l'incongruité dafa dépasser l'entendement et la fiction. À quelle fin sont-ils donc parachutés au Sénégal de façon étrange et brutale te kenn xamut fu ñu nekk ci sunu dëkk bi ndax on ne peut pas vouloir quelque chose et faire son contraire ndax de tels actes sont-ils pédagogiques? Évidemment non. Nous sommes donc scandalisés, choqués, indignés et horripilés devant de telles escalades nga xam ne finalement ñoom li nga xam ne bëgguñu ñu def ko seen dëkk moom la ñuy récuser en Afrique ci Sénégal ak ci dëkk yi nga xam ne dañ leen di jatam loolu moo tax nous nous interrogeons sur les tenants et les aboutissants d'un fait saugrenu et la servilité de la presse se tue par son mutisme coupable. Nous sommes très sceptiques sur la venue des colis encombrants et à juste titre. Et pourtant, ñoom ñi doon wax ne dañuy prétendre lutter contre le terrorisme et pourtant ils prétendent nous mettre en garde contre le terrorisme. Pourtant ndax ñoo ñuy baratiner la musique imminente d'un soi-disant terrorisme dans nos murs. Te loolu et le silence de la part du pantin complice qui s'est accroupi s'exécute bassement. Comment accepter l'idée saugrenue qui consiste à renvoyer des terroristes innocentés chez nous? La question se pose. Que cherche donc le Satan? Veut-il créer les conditions d'un crime pour croire engranger les dividendes politiques en arrière-plan? Ndax loo ci seet mi ngi ci ndax il y a 2 ou 3 ans, le même avait brandi la même menace terroriste en interdisant les feux d'artifice ci Noël ci Sénégal. Ndax le dispositif sécuritaire impressionnant nous donne la mesure de masques de théâtre pour nous entuber te loolu wax dëgg yàlla xel mënu koo nangu ndax la différence fondamentale entre les puissances coloniales et nous c'est que naturellement nous ne sommes pas régis par les mêmes paramètres ni amuñu les mêmes valeurs ni les mêmes intérêts ni la même vision politique ndax comment le Sénégal qui n'est nullement une puissance de feu, ne fait pas partie de la coalition internationale, ne joue pas dans la cour des grands, n'a aucun intérêt géopolitique, ni stratégique au Moyen-Orient, ni dans le continent africain, peut-il être visé et pour quelle raison? La question se pose. Aucun esprit rationnel ne peut l'expliquer ni l'admettre, sauf celui du mercenaire encombrant taciturne, lequel fulminait aveuglément, sèchement et gratuitement dans une interview qu'il commandait au journal français L'Express. Mu def ko ci ci janvier 2016 mu doon déclaré au micro de Vincent Hugues muy Macky Sall mi nga xam ne doon wax ne aucun pays au monde même le Sénégal n'est à l'abri d'un attentat te loolu wax dëgg yàlla mbirum fen la te loolu wax dëgg yàlla il faut que nous corrigions ko ndax lu ëpp tuuru ndax nimal da ciy fekk loxol borom kon nañu jeter un coup d'œil sur la question du journaliste Vincent Hugues et la réponse de l'imposteur menteur ndax bi nga xamante ni bi ne Vincent Hugues daf ko laaj ne ko vous avez promis de ramener la durée du mandat du chef de l'État donc celui en cours de 7 à 5 ans tiendrez-vous parole waaye Macky doon wax ne absolument il y aura bien en 2016 un référendum constitutionnel dont je donnerai la date précise dans les prochains jours, puis un scrutin présidentiel au début de 2017. Xam ngeen ne peut-on vraiment croire à la parole d'un tel menteur profanateur, menteur professionnel, mécréant jusqu'à l'abysse, qui a été pris plus d'une fois la main dans le sac et qui vient nous tarabiscoter? Aucun pays au monde n'est à l'abri d'un attentat. Kon moom dafa jubadi loolu moo ne chez les minables imposteurs nègres de service tous des asservis tondus en lacets matelassés nga xam ne finalement la présumée thématique terroriste est devenue une bouée de sauvetage et un foutoir indigne pour échapper belle
à leur impunité horripilante et couvrir en même temps leur propre fermeture incommensurable dont ils sont coupables devant l'Éternel. te loolu wax dëgg yàlla nu ngi koy naqarlu ndax par sa géographie maanaam ci la spécificité du Sénégal ndax le Sénégal n'est pas le nord du Mali qui est riche en or et en uranium potentiellement, s'est vu envahir bizarrement et brusquement par des terroristes venus de nulle part, sont armés lourdement avec des chars comme par hasard au lendemain de l'assassinat du colonel Kadhafi. Où sont donc passés les radars, les drones et les satellites au point que nous, nous aveugles et inactifs pour ne rien voir venir. Comment peut-on croire et donner du crédit à de telles informations si alambiquées alors que les bases terroristes sont quasiment démantelées en Syrie, dont on nous dit, selon la presse internationale. Alors pourquoi donc sur quelle planète pour que les présumés terroristes puissent passer en toute impunité et au mailles du filet et pour atterrir comme des extraterrestres et brouiller les satellites et les radars des puissances de feu et commettre des crimes dans les frontières aériennes et terrestres du Sénégal. Binga Hamne, qui est dégagé de tout risque terroriste, reste plus que jamais sous le parapluie américano-français. Surtout que, nous sommes dans un état policier qui tourne à plein régime. L'américano-français a non seulement livré l'exploitation du pétrole à la compagnie américaine Cosmos Energy, et pire, le même renégat, pion, mécréant, mercenaire, menteur professionnel, profanateur dans l'âme, de faire signer l'accord de la présence militaire américaine permanente au Sénégal sans le consentement de l'Assemblée nationale Godio qui a fini par la valider par abdication. Loolu moo wane ne kii nga xam ne moo nekk ci suñu dëkk bi nga xam ne moo nekk le sous-marin américano-français nga xam ne dafa signé le pacte bis du Kensi ndax c'est parce que ci jamono jooju maanaam sur la thématique terroriste invisible au Sénégal qu'il faudrait leur donner une sainteté. C'est une simple vue de l'esprit. Ndax les allégations américaines ont tendance à créer par la ruse et pour donner un blanc-seing nga xam ne ñu mën ci def un consensus national autour de ce médiocre bougre de naissance. Où a-t-on vu dans le monde la démocratie mondialiste défendre d'un iota le droit international, la démocratie, la justice, si ce n'est leurs propres intérêts. Faut intervenir, li fay nek moy la désolation, les guerres, la misère sociale chronique, idem aussi pour ces alliés capitalistes impérialistes. Ndax lolo lañ fa gis ñu fi leneen. De toute façon, nous ne le souhaitons pas. Si par extraordinaire, il y aurait un attentat au Sénégal, ce havre de paix, Macky Sall, le terroriste pyromane désigné, portera l'entière responsabilité devant l'histoire pour avoir créé affaire au banditisme, ki du mën a dédaanu ba illa yow mi diini ndax mbir mi ki nga xam ne moo fi nekk dafa mel ni dafa bëgg a préparer les esprits fataliste à cette éventualité savamment élaborée par une habileté politique coloniale. En ce moment, personne ne pourra exclure la main cynique de l'État totalitaire avec ses moyens logistiques. Un tel État est capable de faire ses basses œuvres pour arriver à ses fins et s'ériger lamentablement en victimaire de l'heure. Lolo lañ ci def te loolu wax dëgg yàlla nu ngi koy naqarul les dictateurs Machiavel, la fin justifie les moyens, fussent-ils abjects au nom de la politique politicienne. Le berger colonial ou le caniche de l'Occident veut-il donc créer les conditions obligatoires d'un crime organisé, si bien que demain, on nous dira que le pantin satanique, l'avait déjà prédit, alors que mon petit bopam, l'oji set mingi. Soyons vigilants et sur nos gardes. Plus les présidentielles de Pakoti de 2012, de 2019 approchent, plus les mensonges cataclysmiques si grossiers du despote s'épaississent davantage pour retarder à dessein de reporter, si néguer, par son abaissement, les échéances présidentielles. Lolo wax deug yalla non koy nakarnu. Ndax ki nga xamne dañ ko joxone sa médaille coloniale à l'américaine et à la française, la démocratie mondialiste a pour objectif de maintenir et de protéger durablement leurs tyrans au point que
maanaam ci loolu la ñu nekk ndax loolu gis nañ ko ci Arabie Saoudite nga xam ne Arabie Saoudite dañ ko créé de toutes pièces le 22 septembre 1932 ndax ci jamono jooju maanaam le 14 février 1945 le roi hymne Saoud dafa conclure avec les États-Unis sous la direction du président Franklin Roosevelt maanaam le pacte Kensi nga xam ne mbir moomu dafa nekk une alliance contre nature stratégique qui en échange d'un accès au pétrole day engager les États-Unis ndax ñu mën a protéger militairement Abdel Aziz Ibn Abdel Rahman Al Saoud et sa dynastie familiale ndax selon les clauses les États-Unis du ñu melewu mukk dans les affaires saoudiennes ndax dafa mel ni que loolu la baadoloo bii bëgg ndax la même année Abdel Aziz dafa proclamé roi du Hedjaz ndax il est reconnu roi du Hedjaz du Nedj et de leur dépendance en janvier 1927 ndax le 13 octobre 1924 Abdel Aziz dafa dugg ci à la Mecque vêtu en pèlerin sans revendiquer contrairement nga xam ne à Hussein le titre de calife waaye finalement moo fi nekk ba nëgëni ndax les faits têtus accablants corroborent ñoo apporté un dynamique un démenti cinglant et les mensonges cataclysmiques grossiers nga xam ne ci jamono jooju George Bush bi nga xamante ni bii ne Saddam Hussein dafay nekk da doon def des prédictions cousues de fil blanc en Irak nga xam ne pétrole dafa am mu ne Saddam Hussein dafa am des armes chimiques de destruction massive est-ce donc un hasard ou une coïncidence au moment où le pétrole et gaz du Sénégal day couler à flot et pour qui ndax dafa mel ni que mbir mi wax sa ginaar la dàq sa soxla la ndax loolu moo fi nekk ndax la réponse est bien connue en vérité ceux qui s'autoproclament les champions de la justice sont ceux qui même garantissent l'impunité de leur larbin qu'ils tiennent mordicus par la corde nga xam ne dañuy érigé wu en justicier du monde autrement dit l'impunité est substantielle à la nationalité et non mbir mi défendre benn droit international par essence nga xam ne affaire bi dafa nekk source d'escroquerie et d'hypocrisie totale ndax doole moo fi am ndax par extension et dans une certaine mesure la même impunité se prolonge aussi chez les mercenaires nègres de service asservis nga xam ne ñoom seeni mbir mi ngi dépendre dañuy def des inféodations à la sacro-sainte loi mondialiste de l'arbitraire et de la tyrannie que l'on appelle avec euphémisme la cour martiale des grands intouchables nga xam ne dañuy agir ouvertement en bande organisée ndax li koy témoigner mooy la Russie bi nga xam ne moo nekk le principal allié de la Chine ndax la Russie dafa am des intérêts en Birmanie ndax moo soutenir par devers cette dernière contre toute morale nga xam ne Birmanie day continuer dafay def crime contre l'humanité à l'égard des Rohingyas nga xam ne qui sont victimaires nga xam ne ñoom dañoo nekk des victimes épuration ethnique la devant la barbe et au nez de la dite communautariste internationale Blanche Bontin ndax mbir mi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko performance du banditisme la et de la rhétorique de caniveau boo xam ne qui tient lieu d'une gouvernance coloniale à la Macky Sall ndax Macky Sall nekkul ci dëgg ci ndëngte la nekk guddi ak bëccëg ndax ci la masa nekk mook ay dagam ndax nous l'avons démasqué avec sa bande de turiférés qu'est-ce que nous avons vu ndax suñu dëkk bi lépp lañ fa gis ndax li nga xam ne daal moom lañ fa gis muy la république des insulteurs piteux pilleurs des deniers de l'État c'est ça leur taux de croissance nga xam ne te loolu affaire boobu wax dëgg yàlla du jàll ndax nous l'avons déjà martelé depuis et continuons dans ce sens ndax wax dëgg yàlla solennellement nous mettons en garde Macky Sall et sa presse de la sarabande sur les risques encourus nga xam ne ci seeni responsabilité devant l'histoire nga xam ne dañuy manipuler l'opinion publique à cette éventualité cataclysmique dangereuse répréhensible face à la thématique de la terreur de l'État mafieux familial ethnique qui agit sans éthique ni équité autrement dit le discours clinquant à grand tapage médiocratico-politique qui se focalise sur la thématique terroriste mensongère et de nature à préparer savamment les esprits présumés candides pour laisser passer des crimes nga xam ne finalement dañ koy def dans le secret des dieux et en imputer demain la responsabilité à des groupuscules yoo xam ne on a du mal à les localiser matériellement sur le terrain avec des preuves
palpables, tangibles, si ce n'est des supputations alambiquées par de non-dits et des conjectures. Nga xam ne loolu lañ fa gis ndax le client propagandiste qui s'est abonné au journal français pour des raisons de propagande da doon déclarer ne finalement, je le cite textuellement, aucun pays au monde où le Sénégal n'est à l'abri d'un attentat. Dans l'entendement du nulard nihiliste mercenaire teigneux, la presse hexagonale, madame de référence, et faiseur de roi et d'opinion, des substituts à l'opinion publique sénégalaise à qui le logiciel référentiel annule toute vérité, peu ou prou. Nga xam ne presse-t-il le faux pour avoir le vrai ndax loo ci seet mi ngi ci ndax baadoo la nu fal te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu jubbanti ko kon boo gaañi maa ngi leen di jox rendez-vous talaata bi di ñëw ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xewu réew mi nga xam ne ñoo ngi leen koy defal à travers les ondes de notre rajo sunu kër incha allah muy notre rajo sunu kër FM la première rajo panafricaine nekk ca Californie mu sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale merci jërëjëf.